ok alhamdulilahi rabbil alamin mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah gannaaw bu ñu leen nuyoo ànd ak leen ñaanal jàmm gis ngeen sànc baa ngeen ni camp bi waaw mu ngi nii incha allah waaw kii moom kenn la ci njaatige yi macha allah mi ngi xëy ñëw di ñu jàppale ci res incha allah waaw gis ngeen ko voilà kii moom gis ngeen ko Mouhamed Lamine Gueye moo gaare na la waaw moom moto bi la ñu muur ni incha allah waaw gis nga macha allah Cheikh Amadou Coulibaly otoom la ñu muur ni incha allah voilà mu ngi noonu incha allah gis nga bërëb bi waaw kii mooy tente yi bi moom jotuñu ko monté dem ci guddi voilà mu ngi noonu incha allah xale yi nag fële lañ fanaan ci biir benn kër am xam naa mu ngi ñëw léegi kii tante Cheikh Amadou Coulibaly docteur gis ngeen ko Chérif fi mu fanaan bagaasam baa ngi nii mu ngi noonu incha allah ah voilà mu ngi noonu incha allah mu ngi noonu incha allah Ousmane de moom moo yanu potu suukar bi indi ko mais dafa foog ne xorom la indi dem di jëndi suukar te moom moo indi suukar bi kat moom moo ko indi de mu ngi noonu incha allah ay macha allah gis ngeen ko camp baa ngi nii voilà mu ngi noonu incha allah waaw gis ngeen ko de poste bi loolu la incha allah ok sant yàlla rek léegi nag ñoo ngi xaar gaañ incha allah xale yi xam naa leen ñëw loolu la incha allah ok salaamaaleykum wa rahmatullah